bobu France don na doy ngir tontu ñi nga xamantene dañoo am dañuy nourrir complexe d'infériorité par rapport au blanc. Waaye ñi nga xam ne dañuy nourrir un complexe d'infériorité par rapport à l'arabe mu ne leen fa lay sa yujibu sawadul jismi safahatal fada wa suwal fahmi la noir sa de votre bon des points gage d'aliénation ou d'ignorance. Loolu dañ mouri dañ ko réussir ba nga xamantene léegi màggali mbir yëpp boo demee fa tabarakallah sorofaaw yi nga xam ne dina ko bëgg dem ñoraan ñëw am nañ ay am na béréb yoo xam ne yoo xam ne bu ñu fa mësaan dem ay pratique yu doy waar sax yoo xamante ne complexe rek ko war a loon réew mi dafa naqare waxe léegi loolu ko léegi boo demee ci màggali mbir yi fa tabarakallah foo dem foo la cub biir bu gàtt rek day observe dina la fekk ak wala boog yeneen naar yu wuyoo sëriñ ñëw ñu di leen jox ay xéewal lañ daan wut ci ñoom ak démb ak bëgg démb tey ñoom ñoo koy wut si kër Cheikh Mal Bamba Khadim Rasulillah te loolu décomplexé maanaam nit ñi ñun ñi ba amatuñu problème ku ñu gis nga weex ñu naan la yaaram déedéet xam nañ ne yaaram ajootul ci ab der bu weex yaaram engagement la yaaram himma la yaaram ragal yàlla la yaaram dëppoo ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa sallam la léegi ñu far ko séddal ci seen biir. Ku baax ku gis rek na la yaram ku baax ku gis rek na la yaram loolu lépp bokk ci maanaam yi accompagner civilisation bi nga xamante ne moom la sëriñ bi indi ndax civilisation da ngeen di koy saraan sax télé bi dañ yoo laaj culture urbaine ci jamono France te bu njëkk dans les années 70 amoon na li ñu wax le Berlin buñ demee biir bu gàtt ci la rabak arène bi judd états unis kon maanaam am na langage boo xamante ne moom la béréb yi ñuy sànki waxtu la woon waaye léegi nag dafa am beneen mbañu saxaaw bu bees boo xamante ne dafa am mooy derrière conclave yi wala boog dans les réseaux sociaux kenn ku nekk rek yaay def sa soir tànn ban majlis ci biir réseaux sociaux yow moo koy fréquenté ndax ñoom Cheikh ñoom dërëm Cheikh Moustapha Gaye ñu leen koy coordonné lu am solo la jëm ci daayira bi ak yoon bi bu te nekk yaa ngi ca la baax képp koo xamante ne nag da ngaa dugg ci groupe boo xamante ne dañ fay wuñ ñeenti ay awam wala boog ngay dugg ci site yoo xamante ne la nga fay seetaan baaxul na nga xam ne sëriñ bi mi ngi wax ak yow ci naan la na nga teet majlisu saxaar la ca topp mooy oasibati amal batalatu wa tadyiicul umru bi gayri ma yaani daauhu yadurru sëriñ bi dafa wax ne la l'oisiveté toog te defoo dara te loolu nag dafa bari ci tarixa bi fi mu toll ñoo xamante ne maanaam li sëñ bi jàngale ci kasbul xalaal dañoo lànk ñoom jóg ñi rek te bëgg a yem ci jàmm yàlla yi rek xasida yi rek jotaay yi mbul yi rek dëgg la yooyu baax waaye dem bu ci autonomie nag ba li sëñ bi xalaat ak li mu bëgg nga mën koo jëmmal ci xaalis ah loolu baax na de loolu baax na de moo tax sëriñ bi ne oasiveté ak sànq sa dund te di yaram xam ne mooy perte de temps di yàq sa temps ci loo xamante ne amalul njëriñ amalul communauté bi njëriñ ci loolu ko amal fii ci loolu ko amal ëllëg loolu it sëriñ bi nee na loolu ku ko def na nga xam ne tawat la joo xamante ne day lor bi sëriñ bi nag jaaree ci li mu jaar théoriser façon économie bi nga xamante ne économie bi nga xamante ne moom la bëgg wan ñu kano yi nga xamante ne mën nañ cee jaar ngir loola am yenn résultat la ñu jural résultat yi ñu jural mooy ñu am une société résiliente société boo xamante ne du fléchir à l'épreuve des crises économiques mondiales waaye société boo xamante ne seen pas-pas sa mit du fléchir à l'épreuve des intempéries à connotation sectaire ndax bu ñu xoolee réalisation bi mur yi sax yàgg nañu def ay réalisation yu rëy ci am maanaam par exemple bu ñu jëlee kaw Cheikh Ibrahima Fatou Barrou Darou Mbacké maanaam wàllu dund bi fi sëriñ bi jógee am na jamono yoo xamante ne dafa manqué woon wax nañ ne
genn goor rek mo amone am saxum ñet mo xamantene da wax sama saxum ñet maye moko lepp lew moko joxe moko ade dang ko jaay ko am xaaliss ñewal genn ko amu xaaliss bayil mako wax nañ ne señ ma nubbe mo jox borom dal mo xii lam jënde sax mo mel waye mu jëlé bam jibe dugg bi dana su fekkante ne liggey rek moy maye am dund ñun dund ñu ñaka dund ci ñangale bi ko señ bi jangalon ci waxe dara yu ko tax ñu ko daan xelal wa fi imad din lil khair wal afid day xol señ bi correlation bi mu def ci développement économique ak taxawal diine imadu diine lolou lepp yok importance ci bourik bi ñum wara yitté wo am xaaliss waye am ko ci anam bu dagal te fasiyene ko dugalat ci dagal cheikh ibrahima fadi joge na ci saxam ñett momu ba xey suba senegal gep lebal len ci bobu senegal gep liñuy jëfëndiko ci aw juu 60 tonnes la Cheikh Ibrahima Fadi moko lebal rew mepp bañ démé ba diko fay ci ñangalum sëriñ bi ci def te yalla tax engagement citoyen di leen wax né man kuy am ak ñak duma leblanté ak mom sama borom Abdoulaye Diallo mo bay leblanté waye dem na ba nek le 129e agriculteur ci Afrique ci AWF ak Guyane da ngeen di somme départ lolu day wone jangal ci xam mo digeenté bobu digeenté la bo xamantene histoire bari na fi numu soppandiko ci jamono rawate na ci ñom ndax ñom ay prisonniers lañu wala ñu représenter ap prisonnier nek ay sujet français amuñu grade ñu leen di woy citoyen français les sujets français étaient corvéables à souhait andak lol lepp téré wut ñu réew sur ñu réew sur ci walu mbay andak lol lepp téré wut ñu réew sur ñu réew sur ci mise en valeur exploitation de la terre digënté bobu digënté bi yoru murid soso ak bi sëriñ bi dem ci gëdi ak bi mu del ci ak bi tékké ndiaré mak bi mu ñëwé tuwa digënté bobu li fi murid yi sant ci ay dëkk ci bi réew kenn xamul lu tam tay dëkk yoy ñu doon sant lan nak mo leen fi yobon moy kasul halal manam fagu di lu lew ngir economie yoon wi mana avance wala li tax ñu réussir ko rek moy pass pass bu deugër bo xamantene jamono mën ta metti ba soppi loolu xalaat bañ jëmé Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoulallah dañu gëm luñu ta gisati mu jaral waye buñ démé ba sëriñ bi ci bopam nak ñew di illustrer waat batay wala autonomie ak ñu amé solo ci communauté bi nga xamantene sëriñ bi ci zahir muy fi waju dëgg waye war nañu fa bayil lo xamantene ba ilahi mudin dudu ñu soxla dal sun loxo kenn ci la wota nak ligéyu reuy ci jaaré bu jumaa ji né ñepp indi kenn ku nek 28 francs 28 francs or 28 xaaliss ngudu docteur Khadim Bamba Diang ci téré bi mu jëgëd bim ko convertiré wax né su doon jamono bi ben dërëmu gurdu bu nek mi ngi taxawé 150 000 francs CFA de boba tubab bi mi ngi laaj impôt 1 franc et il peinait à regrouper les impôts serigne bi di laaj 20000 francs té manam il fit une ruée vers Djurgal mu melne kon serigne bi jangal lañu fofu ni ëllëg ci sibir lepp luñu soxla ci sun bop rek nañ dem gor gor lu ji ba am épanouissement économique bu ko maté waye ñu taxawal ko sun bop waye nak bi fi serigne bi joggé nak ni bi Touba Cheikh Ahmed Bamba Khadim Rasoulillah bu joggé jamono nit ñi faaw ñu gatt ndax kenn du dégg di xaar leen ma laaj ko yalla kenn du dégg di xaar leen ma laaj ko Rasoulillah sallallahu alayhi wasallam kon légui li fi dess moy dégg am jangaleem dégg ay joxañam ngir man ci a jaar réussir li bëgg première crise économique mondiale ñew des années 29 dajante ak cheikh mohammedin al mustafa wara jeffe digel cheikh ahmed bamba khadim rasulullah la communauté est mise à l'épreuve la communauté est mise à l'épreuve buñ déggé serigne touba dañ leen réussir li ñu bëgg buñ déggul serigne bamba dañuy échec lolu mo do cheikh mustafa kenn du mom Cheikh Moustapha kenn du mom moy ki nga xamne la may wax ne kuri mom da nga jidde yoon waye sam yoon mom Cheikh Mohamed Moustapha mo def
ci am leadership bo xamantene li seen bi yirfa lepp nga man leena yirif ci seen mbubu ak seen estate yu wuti beugire ma am sun bokk talib bu baax seun fallu seen buñ neena juma juba moy juma gi nga xamantene li ni mosquée au monde bo xamantene buñ koy tabax condition bi mo nekkon tout d'abord ñu créer voie ferrée bu 50 km voie ferrée bo xamantene état du ko def royaume du ko def une petite communauté minoritaire dans le pays ñoko wara taxaw waye nak degg ñagalam cheikh man bamba khadim rasulullah mo waral magna réussir rayba def té lañu def sacrifice économique def té lañu def ay sacrifice humain ba xey taxaw lañu bëgg ndax nak mo gis ci aduna mu samp rek deret ak ñak mo koy samp mourid yi li leen seigne touba baye lañ la gënalone neew ci lañ ci mëna def moy seen bakkat xam ngeen ne ndok ak gasum rayba la kay def kenn xamul luñu tok waye ñu gis cheikh mohammed ibn mustafa manam ci sunu modèle de développement économique bi nga xamantene toujours mom la yoro di inspirer ak ni ñu étudier tole alarbay lolé day ñew di ci dugg ak it en 1922 amon na contingent de mourid bo xamantene seigne babakar ndjay kergan mo ñew ci seigne bi nga dama leena bëgg ñaanal digël bu nor bi jotté ñu dem Dakar noraani di yaxal ndax ñun ñepp ku fulé nga ci nor bi ñu ñew lañ ci soxla seigne bi nangul ko waye denk batay ci kess bu halal parce que bu halal duggé rek barké di dugg serigne bi dene ko jox nañ leen ci ndigal waye buñu démé nañu fexé ba manam lañu am lu ndaw par rapport ak lañ cey fournir cey effort bu dagané rek bu lewé rek buñu décourager nañ ko dëné ci lool manam moy la petitesse du gain par rapport aux efforts fournis bu mu té mourid bi ko né fournir effort ligay gagné lu ndaw waye ni ngui koy gagné dagané té lewna bu mu tax yow mourid bi nga delu gannaaw fonsel ndax barké rek mom sax tole alarbay cheikh si mourid yi nga xamanteni ñoo ñëk ñëw dakar ñom ñëpp ñu and rek ben synergie autour di khalif de mourid muy lu am solo moy ginaaw biñu amé doctrine économique bo xamanteni bu solvable mu def ay résultat la li tax mu am njariñ moy ñu réunir ko nak def synergie autour d'une parole unique autour d'une personne unique autour des khalif général de mourid lolu motax ma ngi wo sama bokk talibé lepp luñ man ci waggar cheikh mohammed ibn muntaka nañ ko def serigne muntaka moy suñu doole serigne muntaka moy suñu directeur de conscience serigne muntaka moy ki nga xamantene waxam bu daano amul waye amul dama fogo ne amul dama yaakar ne niko serigne abou diagne waxe dañ koy buñu joxe ordre dañ koy exécuté méchamment lolou mo tax ñam résultat docteur économique mourid bobu mo waral le point culminant de Dakar ben mourid tabax ko buñu wax serigne babacar kebe docteur économique mourid bobu mo waral fi ñu nekk tay docteur abam bay bu sel yu day wax ne dafa mel le franc mourid dafa bëgg deug le franc cfa parce que le franc mourid 25 milliards direct la wax édifice bu tolli building administratif 40 milliards ñu ko jé def ba légui ni ma ngi rombu ay échafaudage bu ñu bënd bari xayna kon esprit ak lettre mo wuté la ñaari liggéey yi mo waral bi mëna réussir ci temps record ak som bele té ké mom sa tarda apprendre fa waye docteur économique bobu nga xamantene moy waral développement endogène mo waral Touba en 1980 en 1898 mu nek ben todi ak mbeb mo fa nekkon ak ub jank bi ko serigne bi ni sanc une seule fois centenaire mu nek la deuxième ville du Sénégal sur le plan démographique et sur le plan économique dama ne bokki buñ jël xam nga Touba bi ak ñun ni ñu ñun yi dañu mëna bu kegg nak xam nga bu kegg nak bañ andé napi bu ñëwé rek lëg da nan ko bu ci da ngay jël ñaari jën yi tay wala da ngay jël ñetti jën yi su bay bu ki it mom live ci len
ne ko garaw bayam xaar ñet jënd suba yi manam il lui faisait miroiter quelque chose qu'il n'atteindra jamais lolu mo doctrine yi ngeen dal deg le communisme le socialisme le capitalisme le libéralisme yoy ngeen di deg yépp moy le bouki le leug don dig bouki waye nak li cheikh ahmed bamba qadim rasulullah indi moy le leug don tek loxo moy bu ne ko bu suwa jëni suba yi ngay tan wala jëni tay mu ne ko jëni suba yi mom lamuy jël da koy daal jëfëndiko mu am lako jëri bu ñu nang ñu diñu miroiter di diñu miroiter ay doctrine économique yo xamantene ñeko bind xamoo dañoo tek seen kaasu sangara bind xamoo ba xam dañoo fay seenu cigarette bind xamoo ba xam sax ci état débrété la ñu dëbël nga diko jënde li nga xamantene moy jangale cheikh ahmed bamba qadim rasulullah réew mi ñu nak le premier ministre togolais et dem ko jox nako affaire suba gëdé ko lako dé inspiré wu ci jangale cheikh ahmed bamba qadim rasulullah moy ay nit ñu polyvalent ay nit ñu am probité morale ay nit ñu ancré dans leur culture am identité bo xamantene fo leen seen xam am mourid man na sol costume ba gëna rafet waye bu ñëw rek bu commencé wax soit dang ko identifier ci dress code wala nga identifier ko ci langage wala nga identifier ko ci ay acte yo xamantene mom lay def bu lool lepp amul ya ko dënd gi ak serviabilité bi nga xamantene mom lañ leen former ndax rabb ashabaka bil himmati biñ ko defé muy ab machine nak do ak carcasse giñ ko roof moy xetma loolu ci la serigne bi formaté mourid yépp ba ñu nekk nit ñi nga xamantene ñoom lañuy recevoir dans les pays les plus xénophobes du monde kon dal xamna bokk yi li jour ci li jour li lolu heure bu nga waxe jour gi heure li doof ci nak bi lepp xaye do wul ci jindi waye mawahib ak yaa dal ñu ngi leen di féliciter ma leen di baye la xel ba tay yeen effectuel ci le cœur le tamitisme mi ngi def ay ravage ndax nit boko woy ci bopam pour mu wuyse la dafa yom te li lay gam lo moy mohammed amul jésus christ amul ñi ay forma ay imagination rek la manam les divinités égyptiennes ya nga dan deg yoy mo am la culture des pharaons moy culture do balaw deug la culture bu nek amna ci la tax waye ñun dal wuyse nañu bo dem cheikh ahmed bamba qadim rasulillah te gem nañ nak wëre fi balen wote bu ma do assalamu alaykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Omar Bamba imam waxtaanu yi amna solo lol te yaakar na ne ñi ko deglu ñepp amna jangi won ci jëlé te degg nañ ko d'une manière ramassée dal liñ mëna degg sur le modèle économique mourid moy c'est un modèle bo xamné Serigne Touba moko andil bopam ci jëlé ko ci yenen bi sallallahu alayhi wasallam ak yalla sunu borom fo la ko jëlé té modèle la bo xamné day nek nit ki dina wut am ndax mënul ñak waye bu koy wut té day wut d'une manière licite té am mom bu sellul wala mu jaar fi wara jaar danaka ki koy jëfëndiko mën na gis ay jeexkal té gis nga même modèle Touba bi ñuy top sax mo né doté duñ ko top waye ñom dañ koy gën bu ñuy wut dañ koy wax dañ nan ñaari façon ama am ñaari façon la ñuy wuté am moy li Touba bi di woyé la fin justifie les moyens mu ñu né bob moy benn bi benen bi nak moy façon am am bi nga xamné ki wut da koy teunk ci wutin wo xamné bu ko amé moralement dina sera lol ay allemand ñoko développer tuddé ko le souhait rational ak le vertu rational muy ñaari modèle yo xamné nit daf koy wuté am am comme ko nak Serigne Touba mi nga xamné mom la ñu dox suñu bop yaakar ko xamna lolou ba amul ñu ko teunkalé ñun wax deug fa yalla amatum lay ndax ni mu expliquer ni ñu tabaxé juma jaarim rek nga xamné bobu Touba baangi laaj 1 franc impôt am problème mu jot ko Serigne Touba laaj 28 francs mu ñëw ba ëpp Serigne bi dalé len sa bo amété soxla wuté ko ni ma ko défé dina tax ngeen fajj seen soxla ba paré sam ñaar moy di ngeen fajj seen aajo sam seen diiné sam seen bo té fi ni lolu jafé nit dana am aajo fajj ko waye sa bu amna ko xamné bu fajé aajo ba paré diiném démalé na am ko xamné bu fajé aajo ba paré ngorom démalé na sax yi li ñu ci tuba tégal nak boko topé
di nga facc aajo dési diiné dési ngor ba nopi nak am gëreumal ci Touba kon lolu day méthode bo xamné japp na né jëratul ñuy solo suñu bop ci yenn waxna ko sank fi gis nga méthode ak modèle ñuy dégg yépp day bëri ay manquement ba motax muy succès déw day bari li tax muy multiplier moy modèle bu nekk bu dawé quelques temps rek day am manquement manquement bi moy day am lu mu manké limu manké li ci ëpp moy ñi doon wax ci modèle bobu yitté wowul nit yitté wowul doomu adama liggéeyu ci nit ba nopi soko tek modèle dañu liggéey modèle rek andi ko pour nit ñi ne ci Seydou Touba nak da liggéey ci nit ba nopi défar nit ba nit ki sorti ba mu nekk ko xamné kenn mënu ko guer kenn mënu ko worlo kenn mënu ko fetlo kenn mënu ko def lo lu yalla sun borom bëggul bimu défé lo ba nopi nak si la soga nak ñew dali nak samp nak modèle bobu ci bir nit ñoo kon ñoon bu ñuy gën dañuy nek des produits finis yo xamné ils seront incorruptibles mais ils seront de vaillants soldats quand il faudra combattre pas combattre d'une manière physique mais combattre comme ni xew legui xex sa bakkan jeuflenti nit ñi way nak mëna joxe sa alal te yalla rek tax ñu yalla ngi dem yalla Seydou Touba ci loolu la liggéey modèle bobu nak moy le modèle mouride peut-être que si kanam touti bu dem sa kanam nit ñi dina am une appellation précise du modèle mais le modèle mouride c'est niko ki professeur qui di waxe le sociologue de l'IAM là djibi jaxate le management c'est un modèle de management spirituel té xam nga la spiritualité dafa échapper wul tuba bi waye gëmnu ko mo tax ñu ci teug dara Seydou Touba nak ginnou lool lim jëkke moy dana jangal nit ki mu xam mu yéw amu yéw mu yar amu yar ñu soko dégg dara ko ñu ko dégg ko yaa lool moy le modèle mouride kon je pense qu'on n'a pas besoin di sono sunu bop seeni donte nak faw ñu demu di xam xam bi ndax mënu ñatt nit faw ñu di xam xam ba pek ko mën ñu def parfois des comparaisons la comparaison ne signifiera pas forcément que ni dañuy jëm comparaison tu ba dara dédé mais au moins qu'on puisse savoir que li ñu am mo gën lé kon il faut qu'on ait des éléments de comparaison lool nak ci do dimbali ñu ci té ni ko waxe sant né modèle mouride ki nga xamné tay moy suñu partenaire ci forum bi muy Sahel Gaz kiko sant muy Bay Alla Sen yalla nox yalla gëna dëgëral ci gëna ko ci modèle mouride la santé Sahel Gaz tay bis bi ñu nekk ni Sahel Gaz mo ñu su dundé ñu leen di gëreum bu baax di leen sant di leen remercier vraiment ci couverture bu ñu am ak ñun li tamit xamna ñepp la koy wax rek ñu les entreprises mouride ci fi nekk nañu jégué ak ces genres d'événements et de forums parce que mënul ñak il va falloir que ku nekk fi nga nekk rek nga am lo fa loko fétalé waye ñuy fassénalé di jappalanté bu ko défé yu melni la tenue et les organisations de ces genres d'événements vont être plus facile à faire donc ci biir waxtan tamit tay forum bi dañ ci wajalo ñaar dañ ci wajalo ñaari exposition yo xamné vidéo projecteur la mujju am muy exposition wax na def dañ ko doon def suñu modèle mouride Seydou Saliou Diouf mais nga xamné université Cheikh Tidiane Touré la jàngé di un économiste moy de formation moko waral def benen ci Ablaye Diouf mi en tant que philosophe la def waye sax moy ak Yassi ci Ablaye dafa cité won ben proposition de tradition ben livre Zadou Zabi Tahallumi sa zo ngi am tamit téré mu daw Zadou Zabi Tahallumi ba proposition de tradition bi disponible lolou yep il était prévu ñu def ko tay ci bis bi waye malheureusement pour des contraintes de temps ak tamit buñ xeyé ñew ni organisation bi chamboulé wo motax mënu ñu ko def waye dinañ am ben créneau bo xamné lolou do la ko mëna doxal après plus tard en tout cas Seydou Saliou mom moy jëru bi daal Seydou Saliou Diagne mom moy jëru bi moy ak Yassi Moussa Keke mi moy yor secrétaire général bi ak magum tal ni teew yeb waaw ak ni ci deug rek ci Ablaye Keke ñom ñep rek ñom Moussa Kamal am tamit ñom ñoo yor tout ce qui digital ci walu liguey bi ñom ñep ci Khadim Moussa Kamal ni xamna yeen ñaar ay natal ngeen ndax mom cyber sécurité jangale mu tamit waaw Moussa Kamal xamna gis nga rek bu ngi dana feñ waaw kon dal xamna bu fekke ne Seydou Saliou amul leneen ci yok mën nañu yëng ci detaay bi di santat yépp di leen gërëm di sant soxna yi bu baax baax ndax lu jax rek do ko jaxal gis ngeen ni ñu taxawo ci jital soxna Thiané gis na xewal gi amna solo ba ñu fi ñëw seené di mom da na tay sant na bu baax baax
kon xamna dañuy dal di yëkëti jëtaal bi ci cadre yoyu di gëreum bu baax aussi seen bay mi jité mooy bu ci nga xamna té mo ñu couvrir le journée bi ñëpp ci ñu borom tassib bi jaabaat nak kon imam ñu bay lu def ñaan rek barki ay jëtaal bi كل الله الرحمن أيما تدعو فلو الأسماء الحسنى ولا تنهر بصلاتك ولا تخافتها تقبل لذلك سبيلا وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا فاسلك صدوري اصلح اموري فاذكري رب العباد يا من اجاب من استجاب هب لي اجابه في ذل العباد شيخ مرتقى يلا في هذه الدعوه يلا sama borom dimbali ban jekk magal bi amin serigne touba nangul amin subhanaka rabbil 'azzati 'amma yasifun wa salamun 'alal mursalin walhamdulillahi rabbil 'alamin takbarum ba'd